bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barik li allahumma fi hurufi wamla abijahil mustafa zurufi di fàttali sunu bopp di fàttali setantal ci bismillahi rahmani rahim ci mbóot yi mu làmboo yépp waaye yi nu ci mën a jukki rek yi nu ci mën a wax gàttal ko taqsiran ndax mu mën a matale nit ku nekk foo nekk malaaka ngi ci sawet seytaane ngi ci sawet malaaka luy liggéeyam mooy boo nee bismillahi rahmani rahim looy def mu ànd koog yow seytaane lii liggéeyam boo ko waxul looy def mu ànd koog yow foo dugg mu dugg fa booy génn mu génn booy wax muy wax booy def muy def waaye foo nee bismillahi rahmani rahim nag foo dugg malaaka dugg ànd koog yow looy def mu ànd koog yow loolu nañ ciy bàyyi xel te ba ñu bañ a xeet nag benn acte c'est le commencement de tout acte pour les croyants ñu bàyyi ci xel ku tedd ki leeral na ci lu bare bare xëy liñ ci mën a wax agun rek la ñuy wax tàmbalee ko ci alif bi ak baa bi ndax boo nee bismi dafa am alif ca kaw alif gi ku tedd ki daan na ko def ca kaw verticalement xëcc ko ci suuf horizontalement ba noppi soog a def baa bi ci suuf kon alif gi li muy représenté mooy l'unicité de Dieu moom lay représenté waaye baa bi nekk ci suuf baa bi baa ñaar la amuk yàlla gi akuk màggam baa ñaar la ni alif nekk benn noonu la baa nekk ñaar waaye booy seetloo boo ne bismi siin gi baa ndeem ñaar la siin gi baa bi mooy ndeyam miim gi baa gi mooy baayam waaye boo xoolee diggante alif gi ak baa bi ak siin gi ñett la kon danga naan iman islam ihsan waaw kon dafay dellu si waat nekk ñetti alif baa bi dellu si nekk alif siin gi dellu si nekk alif fekk si alif gu njëkk ga muy alifu iman ak bu islam ak bu ihsan waaye baa bi ndem amuk yàlla la ak màggam te yàlla bari ay tur te baa bi di ñaar kon da nga ciy gis boo ne bismillahi rahmani rahim rahmaani ji da nga koy gis ci baa bi rahimi gi nga gis ko ci baa bi ndem yàlla mooy al-zahiru du al-batinu ñaar yooyu da nga leen di gis ci baa bi loolu moo tax baa bi di symboliser ñaar yu nekk di symboliser asamaan ak suuf di symboliser malaaka ak nit di symboliser nit ak jinne di symboliser nit ak rab maanaam ñaar yu nekk rek daf koy symboliser baa bi daal mooy lépp baa bi mooy lépp yàlla kenn du ko bokkaale moo tax alif bi nga koy jox waaye baa bi mën nga cee indi jibril mën cee indi yonent bi mën cee indi alquran mën cee indi yonent bi moo tax ñu ne bismillahi rahmani rahim c'est le commencement de tout acte pour les croyants ku tedd ki nag yërmande moo egg ci buy bind di wax day wax ni li muy wax maanaam day jural ñi gëm ñëpp da leen di jural aw yiw ñi gëmul ñëpp mu leen di jural sérénité waaw maanaam ay waxam moom waaw ay waxam maanaam lu mu bind rek waaw day jariñ ki gëm di jariñ ki gëmul ci bu ko déggee mbaa bu ko nangoo bu ko accepté mbaa bu ko toléré fu ñu koy yëngale fu ñu koy waxee moo tax ñuy fàttali suñu bopp di ko fàttali ñëpp ñu bañ a xeeb benn jëf booy dugg sa kër ak booy génn booy dugg sa nekk ak booy génn booy dugg ci sa salle de bain ak booy génn booy dugg ci oto ak bul xeeb dara looy def lu nekk rek c'est le commencement de tout acte bu fekkee malaaka nga bu ko bëgg mu accompagner la faw bismillahi rahmani rahim del taqoog moom boo ko deful rek jàppal ni lépp looy def ak lu mën a doon rek saytaane ngi koy ak ngi lay accompagner di ko ànd ak yow te moo lay jumloo ci sam xel itam waaw boo bëggee def lu baax mun la déedéet lii gën te fekk lam lay wax boo gënul loolu la ne woon dinañ ko jàllale ci fi amanillah